asalaamaaleykum yow mbokk mi ni topp sunu càllale kii di xalam tey kon dañoo bëgg wéyale ak yow andil la ak yaatal ci lees dooroon ak yow ci natt xam noo ngi nekkoon nag ci di la leeral te bind yi jiitu suñu jógee ci tomb ba am rëdd ba am njube muy droite ba am xaaj njube muy demi droite ba am ndogit muy segment ba am ñaari rëdd moo xam dañoo làng mbaa ñu gelanante mbaa ñu tegaloo maanaam ñu warante ak la cay mën a xew tey nag ñu bëgg la andil geneen yaatal ci ndogit maanaam lees di tudde segment te waxoon nañ la ne moom segment maanaam aw dogit ndogit mooy lees dagge ci genn njube mu am fu muy tàmbalee am fu muy yam saa soo xamee ni nag mënees na koo séddale mu yam nit ci digg bi maanaam ñaari làcc yépp tolloo foofa lees di tudde digg ndogit bi waaye nag moom ndogit saa su ëppee ñaar dem ba ñett ba lu ko gën a bari dañuy joxaat meneen mbir mu amewaat weneen mbaa yeneeni tur saa su ñu ci amee ñett yoo xam ne seen cat yi dafa jàppante su boobaa daa am lu muy jox te loola mooy lees di wax ñette te muy triangle balaa ñuy indil yaatal la ci lii di ñette te muy triangle dañ la indil genn leeral ci nees di màndaxee loolu di aw dogit balaa ñuy mën a jokkale cat yi ba di ko def ñette nit nga koy gisee nii ci nataal bi suñu nee la wenn dogite ngi maanaam aw ndogit muy segment ndogitu njube te muy ndogitu a ak b m nekk ci digg ba mën na leen sax bañ a diggale waaye rek moom lu man di am moo ngi ci kaw ndogit wi soo ko bëggee màndaxe da nga naan a m nga dolli ci m b day tolloo ak a b maanaam ndogitu a ak m soo ko dollee ci ndogit wi dox diggante m ak b moo lay jox ndogit wi gën a mag te muy ndogitu a ak b muy a b ñu daane la kon soo bëggee ndogitu m b rekk muy m b su boobaa da ngay jël a b muy ab daal di ci wàññi a m muy am su boobaa da ngay am m b te muy ndogit wi gën a mag ci nataal bii ngay janool loolu nag ab gisin la boo xam ni ba muy leere ci yow mooy bu ni la woon a b moo ngi tolloo ak 5 centimètre léegi nag mu leer naññ ne a m moom moo ngi tolloo ak 2 centimètre muy lees di tudde 2 centimètres nga bëgg a xam nag kon m ba ñaata centimètres lay tollool su boobaa da ngay jël 5 centimètres muy 5 centimètres yi nga xam ne mooy guddaayu ndogit wi yépp muy a ak b nga wàññi ci ñaar yi nga xam ni xamoon nga ko te mooy a ak m su boobaa dalay jox bi nga xamul woon nu mu toll te mooy m ak b muy mb su boobaa day doon 3 kon suñu delluwaatee ci ñette suñu amee ñetti ndogit nag ci niiral benn bi nekk tudd ndogitu a b bi ci des tudd ndogitu b c bi ci des tudd ndogitu a c wala ñu ni c lool nag mooy jur benn ñette muy benn triangle bu boobaa nag ñette bi dee daal di tudd kon a ba c muy ñette a ba c di a b c ci tubaab gis ñu la andil nag ci naa la boo ci dool rek day tolloo lii li muy tekki mooy bu ci nekk ci diggante tomb yooyu neenal la aw dogit la waaye nga bëggoon a xam guddaayu ñett yooyu yépp ñaata la danaa la a b moo ngi tolloog 2 b c moo ngi tolloog 3 a c tolloog 4 danga naa a b égale 2 plus b c muy 3 égale 5 muy 5 a c di 4 plus 5 mu jox la 9 ñu ni kon suñu bëggee xam guddaayu li wër ñette bi kon ñette bi moo ngi nekk 9 ci ay centimètres kon lii mooy nattin wi nii nag la ñeente ak pémij ak yi ni mel yépp di génne ci ndogiti njube yi muy rëdd njub kon foofu lañ yem ak yéen ba ëllëg ñu indi leen yaatal incha allah